Maktoum Prod. Yenni abonné goul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi. Ngir ngén di am lépp lu fi bayiko. Jangin jëf. Di dal. Daw ci gambu ge dama ko nuyu mu fay ma fay bu sévère. Ma de ko lu xaw. Mu ni wa dama la méré. Mané ko lutax moni ma dama la waxone ni tiwawone sa njaboti bop rek fi nek ma bëggone ñaari wër yu jot nga may len kenn ma wax lako waxat lako tudé fa guloko sëriñ mo sor togn ko ne ko bañil suma joggé japp ci nopp bi mu def ko moni ko xana ma bolé ko sunu borom ak yonent bi ak turandom ak cheikh hadj malik mama mak bayam yu bax yi nga soga japp ci noppam wa tabarakallah yoy yeb xam nañu namu toll waye itam e xalel doxna ci mbedd for dollar lo ci man waaw waye du tey nu xam ñoom ñoy kan kérok laaj na goor gi ni ko al martabatul fardiyya ñan ñoko am ci tariqa cheikh mu ni ma ñett di woor ni ma man ko kan mu ni cheikh ci bopam man ko ak kan mu ni cheikh al hadj omar man ko ak kan mu ni ak seen mam waaw ñu ni ko waaw ku ko am nooy mel mu ni sa yërmande dana àgg ci nit ñi bu amul soxla it dox ci mbedd mi ndax ñu gis la taxe waaw waaw mu ni ma sa turandoo daan génn yor ajjuma rek di doxantu jëm marché ba ci kenn du xam lu mu fa yuuti waye fekk na xam na ni am na ñoo xam ne xamuñu mooy kan da ko mën nañoo texe ci kanamam moom mu jógal boppam waaw topp yoonu marché ba su demee ba nit ñi xëccoo ko ba amatul doole ah waa sécurité bi ñëw jóge ci sultan bi dimbale ko ba mu raw nangooti ko ci nit ñi mu dellu këram bu jekk waaw te loolu fa tabarakallahu mooy tax léeg-léeg moom mii toog nu ni ko noppalul waaye léeg-léeg it ñu bàyyi ko rek waaw xam ne am na loo xam ni yow doo ko xam ba mu sotti waaw si yërmande rek ngay mën a am waaye doo ko xam nag ba mu sotti comme du nu ko xam ba mu sotti nag yal na yàlla defal ko kattan mu yàgg ci bigal njaboot yi te it ñii ma tudd moo leen fi toogal moo fi toogal cheikh moo fi toogal cheikh alhaj mali moo fi toogal cheikh alhaj omar ak magam yu baax yi fa tabarakallahu yal na yàgg ba tax na jataayam fii lool rek la waaye bu mu tee nu xam ni itam fatiyaam moo ëpp doole ci nun lu mu mën ci doon di ci bàyyi xel baax na lool waaw am na koo xam ni fatiyaam bala nga ko sonnal amal fatiyaam ba noppi waaw ba ca wàññi dara nag da am na bés benn mbokk romb fii ci Tioban laaj Serigne Babacar Sy ñu ko ubbeegul mu ni su ubbee ni leen ko nama ñaan gi dab mu daal di dëdd dem naka la góor gi génn ñu ni ko diw jaar na fi nee na na ko ñaan gi dab mu ni waaw góore moom waaw
koku de xamé na etal lolu koku de xamé na amna ko xamni yaangi tok ci kanamam di jangutu te ba nga joge rek la xam ci lo nek waaw ba nga joge rek la xam ci lo nek waye dañu wax ni bu se dënd de metti nak fokk nga ni waaw amna ci njabot yo xamni buñu waxul lañu ne seen xel du dal ma da nga gis kuy tok di jangutu ba nga mer waaw ba nga mer waye fekk na rek naftatu masdur lay doon waaw way yoy yep nak ci walu mbek fa tabarakallah ñoom bu nu leen yàlla seddul woon nu al ko ba moo tax dégg naa mbokk ma dafa jóge gànnaar ñëw di xool Cheikh Alhaj Mali di ko xool muy def mu di ko xool muy def ba mujj mu ni ko Alhaj Mali mu wuyu ko mu ni ko yow de wali yu mursal nga mu ni ko xaw ma ñenn de waaye ñii ñoom wali yu mursal la ci ñoom waaw ma da xam sa bopp baax na xam ne la yàlla séddee xam sa bopp dara nekku ci tabarkal te loolu moo sabab jataayam bi di jataay yu wéttal jataay yu ñeewent njaboot jataay yu ñaanal lu yiw fa tabarakallaahu ñuy wéye yiw wi di ci dundal sunuy nawet di ci dundal sunuy tool di ci dundal sunuy xol di ci feddali sunuy bokk di ci feddali sunuy wëllëre ba beneen jataay am mu ñëwati ñaanal ñu mu tàmbaleeti di ca feddaleeti yooyu ba ba muy doyal sëkk dennun du ñu doyal fa tabarakallah kon nag yal na yàgg waaw yal na yàgg e bii itam Doudou Guèye wax léegi yàlla def ci jamonoom pariqa yépp bokk ndey ak bàyyi ba mu ko tàmbalee du léegi dafa fekk loo tàmbali nag bu dee yiw rek yàlla mel noonu xamuloo di bu dee yiw daf koy doxal ndànk-ndànk rek di ko doxal ndànk-ndànk bëpp ba muy feeñ ci bëtu ñëpp waaye moom looloo mas nekk di fël sa fam ci biir kër gi ndax itam lu jafe la dinaa ko di wax jamono ya mu koy waxe jafe woon na ndax xàmme ga àggu ca waaye bu mësaan tudd kër gi tudd daara yépp te loolu ci ak baax la bokk aj itam xam ni ñépp njabootu yonent bi lañ waaw yàlla di ko ci sagal ba léegi ñu su koy dégg su ko dégg ni ndeke bu amul adduna tukki waaw bu amul adduna tukki waaw ndax dégg naa ci seen yàllim day mu ne sa maam bés damaam nee na farata yoo xam ni su ko dee wax mais dafaa wàcc baatam nee na mu ne ah doom ndax yëg ngeen ni bu dul koon ak kii ñuy tuddee commissaire ci koñ bi ak kii ñuy tuddee gendarme ci koñ bi bu dul woon ñoom ñaar laa ilaha illa allah dana tëral laa ilaha illa allah rendi ko waaw ah seetal loolu kon nag bu àdduna lëndëmee fa tabaraka allahu yàlla dëggal
hikma ba mu ca doxalon ba nu am ci li kenn xamatul nokoy sante waaw ndax it amna lo xamni kenn xamuko hein gëna nek ko jog yalla ci bopam mënul nek waaw bare na kuy waxu nan deet man sama tariixa ma yittel sama tariixa ma yittel mënul la mous ba gëna nek ko jog yalla ci bopam ko mënul nek hein ba tax na kon nak yalla mi bëgg ñepp bok yow nga gisé benen façon té ni sé diiné tax sé diiné tax waye diiné Muhammad taxul diiné yalla taxul waaw sé diiné nak mo ko xam fo jëm ak mom waaw ko na rek la dem waaw ba tax na kon nak lepp lu ci yiw yal nako yalla fulandal tek ko ci loxom seddu nu ci ba kenn ku ci nek am ci sa terangay aduna ak sa terangay alakhirah ba kon nak nu ngi nuyu jotaayam bu baakha baakha baax te di ci becc ah ku nek kala yalla sedde damay ndaw lu tuuti mu dégg ma may jàng alquran jàngin moo xam ni maa nga mel ni kuy lekk laa fa caxaan dara baaxu ci mu nanguma ci loxo Serigne Babacar di wëlbati làmmiñ wi boo fekk na sax mu lu ci ëpp xaw wii waaye rek ci yéene tabarkallah e pap góor gi sidde ma ko ba léegi génnu ca ndax am na lu ma xam ci moom waaw xamoon na ni am na lu ma xam ci moom xamoon na ni am na lu ma sañ ci moom waaw ndax daan nanu ni kaj gi di xuloon lëf dafa suma yéene dellu gannaaw mukk moom rek mooy dem ba xam ni pexe amul bu sel ne ah sunu maam ju baax ji Haji Saidou Noor yal na yàlla yokk leeram maa ngi koy nettali sama père Haji Abdoulaziz ci gam ren ci jumaaj ma ni ko nitu yàlla pire la woon ma ni ko ndax mas na ma wax ni ma dëgër bopp ma ni ko mu ni ma farata la walaay ndeysaan walaay ndeysaan mu ni ma dëgër bopp ma ni ko mu ni farata la mu ni xam nga Sénégal yëpp ku gënoon dëgër bopp foofu ma ni ko mu ni ma Baba Kër si walaay ndeysaan waaye yooyu yëpp xam la nga am rek la dama jékki-jékki rek ne xale yi waay jamonoom gi soppikutu sunu kër gi daal def fi dara yombul ndax it ñi moom kër gi tabarkallah boloom leer lañu lu jamono indi ñu dégg ko waaye bare na mag mu fi ne te yàlla séddu la loolu ñoo ñuy sonn nag ndax loo def ñu booleel bu dee lu dagan sax xanaa kuy booleel lu dagan boo defee lu xaram du ma ta wax. Maktoum Prod. Yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyikoo jaa ngeen jëf.